xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Grand Magal de Touba bilan bi daan na yokk bu baax a baax ci nit yi nga xam ni ñoo génn àdduna jaare la ko ci ay accident mu daal di jóge ci ñaar fukk ak benn daal di dem ba ci ñaar fukk ak juróom benn loolu yi nag daal di am daal li ci ëpp nekk nag ay accident routier maanaam 22 yi kon daan ñu génn àdduna jaare la ko ci ay accident yoo xam daan nay am ci kaw tali bi bilan wu accident yi nag jamono ji nga xamee ni moo nekk 130e màggal de Touba loolu nag daan nañ continuer kon di yokk bu baax a baax ci dernier chiffre yi nga xam ni daan nañ koy am jaarale ko ci ab communiqué mu daal di génn alxames fukki fan ak ñeenti ci weeru août atum 2025 ba 18h jotee commandant Yatma Dieye nekk chef de division information et relations publiques de la brigade nationale des sapeurs pompiers daan nay xam ne nag daal kon 26 personnes daan nañuy ñàkk seen bakkan jaare ko nag ci 747 victimes yoo xam ne ñoom lañ daal di recensé depuis ñu daal di commencé nag li nga xam ne kon moo di màggalu Touba gi 270 accidents de circulation ci ñeenti fan moo daal di am waaye nag détachement spécial de la brigade nationale des sapeurs pompiers daan nay déployé ci ville bi nga xam ne moo di Touba ci ville bi nga xam ne nag moo di Touba daan na fay déployé kon ngir nag daal di mën a assurer bu baax a baax couverture sécuritaire ak médicale loolu yi nag daal daan nay tax kon daan na effectuer lu toll ci 507 interventions yoo xam nag daal daan nay am daanaka ci nature yëpp depuis le début di grand magal de Touba waaye nag daal ci intervention yooyu 270 yi ay accident lañ yoo xam ne ay accident de circulation routière lañ waaye ba tey nag daal loolu yi mën nañu wax ni kon mooy 53% des opérations des secours waaye nag mu nekk ay accident yoo xam nag daan nay am ci tali bi loolu daal di waral nag mu daal di am 660 victimes am ñaar fukki nit ak ñaar yoo xam ni daan nañ ci génn àdduna loolu nag daal di wane rek ba tey li nga xam ni moo di déplacement yi nga xam ne dafay am pour rassemblement yu mel ni amee danger yi nga xam ni parfois daf ci xaw a am ab accident spectaculaire daan nay am ci yoonu Daaru Mott bi accident bi nga xam ne nag mooy accident bi gën a marqué ñëpp mi ngi am jeudi bi midi tegalee 27 minutes ci yoonu Daaru Mott bi ab véhicule de transport en commun ñu koy woowee Njaga Njaay moom mi nag daal moo daal di daanu loolu yi daal di wane nag daal di tax nag ba ñaar fukki nit ak ñeent daal ciy jëlee ay gaañu gaañu ba tey nag daal di fàttali nag loolu yi nag ñu ngi wootee ba tey ngir lu jëm ci mbirum respecté li ñuy wax code de la route waaye nag daal kon ba tey ñoo xam ne ni loolu yi moo nekk kon ab bilan accident boo xam ne amagul nañ ko ci màggalu Touba gi Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma di wax ci caaxaan yi nga xam ne dañ koy faral di gis sama màggal Touba muy ñëw ci mel ni ay influenceurs yoo xam ni dañuy dajaloo seen biir kër di nag def ay mbir yoo xam ni yu doy waar lay doon wala sax di càggaay loolu yi nag moom daan na ci addu xam ne ni déwén di leen jël ay matuwaay fexe ba yooyee caaxaan moom bu daal fiy jeex ba dañ fi tàkk ba tey moom mi nga xam ne nag bépp groupe de presse boo xam ni da ngay dem découvrir yooyu leen mbir daal doot ñu la jox accréditation kon ci màggal Touba bi nga xam ni mooy am chaque année kon daal moom mi nga xam ne ni képp koo xam ni da ngaa bokk ci ñooñu ñi nga xam ne daal yaay dem di leen jël di war a caaxaan yooyu ñuy def moom te nga nekk ci média bi ñoom ñi nga xam ne géré nañ ko ci wàllum communication bi doot ñu la jox benn yoon accréditation Magal de Touba 2025 ba tey ci la ñuy wax moom mi daan nay battre record de participation ci lu toll ci 6583 lu toll ci 6 583 278 pèlerins maanaam kon juróom-benni millions yi nit daan yu tegal daan nañuy ñëw ko ci dëkk bu sell bii di Touba wala boog daan nañ leen di recenser ci ab communiqué boo xam ne Emergence Consulting moom moo ko daal di xamle mu xam leen daal nombre yi nga xam ne nag ñoo ñëw tey yi ci màggalu Touba gi daan nay doublé daanaka ci diggante 2011 ak 2025 léegi daal di jógee ci 3 millions dem ba ci 6 millions kon loolu yëpp document bi daal di xamle mu nekk nag ab progression boo xam ne rek dafay confirmer am solo gi nga xam ni événement bi daan na koy am solo rawatina nag ci calendrier religieux ak économique national ki nga xam ni moo di docteur Mbacké Lo nekk ingénieur statisticien économiste da moo jiite équipe Emergence Consulting bi daan nay mën a 10 ba 13 août am liggéey bu am solo ci terrain bi ngir analyse nag li nga xam ne moo di flux entrant et les comportements économiques des participants l'étude c'est appuyé sur des enquêtes auprès des pèlerins recenser les points de départ les modes de transport les dépenses engagées et les dates d'arrivée et la durée des séjours maanaam daal kon enquête bi nga xam ne def na ko
daf ko rek daal di jëfandikoo jaarale ko nag ci li nga xam ni mooy dem ci point de départ yi ak mode de transport yi nga xam ne moom la ñuy jël ak dépense yi nga xam moom la ñu engagé waaye ak date yi agsi ak durée bi nga xam nag daal moom lañ fi am waaye nag données yi dafay waree nag daal 235 919 véhicules yoo xam nag daal daan nañuy jógee fu nekk daal di ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba. te loolu nag ay moto bokku ci ay charrette bokku ci ñoom ñi ñëpp kon daan nañu ak ci dëkk bu sell bii di Touba waaye nag ba tey mu ni loolu yi nag daal day représenté ab yokk bu toll ci 14,5% ci ay oto boo ko xayma ak 2023 ak 2025 ba tey daal moom mi kon muy xam ne ni profil des participants c'est repartir entre 5,129,891 voyageurs daal di jóge fu nekk nag ci àdduna bi waaye nag daal di jóge fu nekk ci àdduna bi ak 1,443,387 résidences de Touba maanaam kon 1,443,387 yoo xam ne kon ñu ngi dëkk ci dëkk bu sell bii di Touba wala sax ci département de Mbacké kon daal loolu nag nekk ay chiffres yoo xam ni chiffres la yu am solo mu daal di koy génnee ci màggalu Touba mu daal di koy génnee kon ci màggalu Touba gi. Le ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine daal di nag àndoon ak ab délégation gouvernementale daal di représenter le président de la République ci cérémonie officielle bi ñu doon amal ci ci téeméeru màggal ak fanweer ak benn bi nga xam ne nag moo nekkoon téeméeru édition bi di grand màggal de Touba ci allocution boobee nag daal moom mii nag mi ngi kontaan bu baax a baax ci héritage spirituel bi Cheikh Ahmadou Bamba daal di bàyyi mu nekk nag ak commémoration boo xam ni dañ ko doon amal ngir nag départ ba nga xam ne amaloon na ko ngir dem en exil moom Cheikh Ahmadou Bamba ba tey daal loolu nag di fàttali rek am solo gi nga xam ne nag yar daal na koy am solo ak li ñuy wax persévérance ak li ñuy wax solidarité ak nag daal li nga xam ne ay valeur la yoo xam ne yu am solo la loolu war nag daal di guider suñu ay action ngir nag ñu daal di bâtir ab Sénégal boo xam ni Sénégal bu souverain lay doon bu prospère lay doon loolu la Jean-Baptiste Tine daal di xam ne ministre de l'Intérieur bi moom mi nag daal nay àndoon ak ay membre gouvernement yu bëree bëri ku ci mel ni Moussa Balla Fofana Alioune Dione Mabouba Diagne Fatou Diouf et Khady Diène Gaye gouvernement bi nag daal nay wax ni daal nay engagé ngir soutenir la màggal waaye tamit daal ak initiative religieuse yëpp rawatina nag yi nga xam ne dafay indi jàmm ak dal ak développement ci li nga xam ni moo di réewum Sénégal. dañu koy jeexalee ci drame bi am le soir 17 août ab drame boo xam nga am ca quartier Thialik ca Thiès Erni Diallo di ab collégienne ay atam toll ci fukki at ak juróom moom mi nag moo daal di faat ab maçon buy yëg turu Beña loolu nag laa def ginnaaw bi nga xamee ni daan nay am mu daal di woo ab petit amee maanaam faram buy yëg turu Beñas ngir nag daal di sàkku ci moom mu daal di koy dimbali mu daal di daw moom mii nag daan nay yoroon ab moto daal di koy récupérer daal di koy yóbbu ci beneen quartier boo xam nag daal fa la doon jéem a làqatu waaye nag ginnaaw ba ci la xamee nag daal nay juum moom Beñas mi mu daal di nag jël dogalu daal di contacter li nga xam mooy police daal di signaler li nga xam ne kon moo di faat gi xaritam bu jigéen bi wala copinam bi daal di faat li nga xam ne kon moo di faram ñu daal di koy fekk kon daal ci lii bi nga xam ni foofu la nekkoon Erni Diallo ñu daal di koy jàpp ginnaaw bi nga xamee nag mbir ma daan nay am moom mii ak ki nga xam ni moom la àndaloon l'observateur nag mi nga xam ne mu relaté les faits daan nay wax nag daal yéreem yi nga xam ni moom la soloon dafa nekkoon ba tey yére yoo xam ni dafa taxoon deret ci moment bi nga xam ni moom lañ ko doon jàpp waaye nag bi ñu exploité téléphone bi nag victime bi nag daan nay confirmer li nga xam moo di ay déclaration yi mu defoon di wax nag daal dañoo yoroon ay vidéo ngir bëgg ko publier loolu kon nag daal moo tax mu daal di def jëf ju ni mel Beñas nag pour sa part moom mi daan di justifié jàppale gi nga xam nag daan na koy jàppale xale bu jigéen bi ngir bëgg gi nga xam ne bëgg na ko waaye nag daal mi expliqué ba tey ci ginnaaw ba nag ci la jël dogal daal di koy dénoncé ndax daal dafa yagaroon rek ñu koy gi li ñuy wax complicité loolu kon moo tax muy wax nag daal moom Beñas mi dafa nekkoon koo xam ne ko fiir la woon ci relation bi nga xam ne amoon na ko Erni Diallo loolu kon nag daal moo tax mu doon sàkku mu daal di dagg bépp contact boo xam ne amoon na ko ci digganteem ak moom. di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.